salaamaaleykum mbokki jullit yi salaamaaleykum mbokki taalib yi mbokki bàyyi xel Touba Taïf ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm jamono ji nag ñu ngi nii ndeysaan dëgmal fi nga xam ne moo di Dakar xam naa bu ñu waxee la ñu bëri deneen laaj du ñu wëri foofu waaye bis bu màgg bu tedd la ñu dëgmal foofu muy ñaari guddi Dakar di bis bi nga xam ne ku tedd ki Seexul Xadim am na wax ji rëy jëm ci wax tubaarkalla xam naa ne incha allah buñ doxatoo ba ci kanam ci mbokk yi dinañ xam dëgg-dëgg lan mooy sababu dem foofu ci Dakar ñu bëri ñu ngi dégg nga ne moo di ñaari guddi Dakar war a tey ji ñu am yéene yi dem foofa ànd ak mbokk taal bi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko diwaani Touba ngir dégmal dëkk bu tedd boobu mbaa fële ci diwaanu Dakar kon xam naa sëñ daaw bi lu ñuy def mooy ñi ngi ànd ak jëwriñ sëriñ Xaadim Diop kenn ku ne xam ko ci ñaari guddi Dakar mooy dàkkantalam su ko defee xam naa moom lañ jox rek suñu micro su ko defee sëñ Xaadim ñoo leerañu lan mooy sabab boobu nga xam ne moo war ñaari guddi Dakar ak mboole mi nga xam ne ñoom la àndal jógee Touba dégmal Dakar. waaw jërëjëf sëñ Xaadim dañuy sant yàlla bu baax moom mi ne booleeg Serigne Touba ànd gi ànd ak Serigne Touba ndimbalal yàlla waaye bu doon ndimbal yàlla loolu du am Cheikh Al Khadim dafa dañ lu metti daje ko Ndakaaru jaar na jaar yu bari waaye li mu wax Ndakaar la ko waxee Serigne Touba Ndakaaru manees naa wax ne fa la deretam dëkk a tuuroo ci histoire bu naqaree nettali dugal ko ci néegu xat boobu du lëndëm coonaam yooyu yëpp nag sunu teraanga rek ak sunu njëriñ moo taxoon moo tax ci ndigal sëñ Saliou Mbacké mu waxoon daañu leen ko defal jaamu yàlla guñ nangu sëñ Modou Mountakha jël taar bu tedd bi jël ko sunu kanam muy sunu jëwriñ mu taxal sëñ Baye Ndiouga Dieng ñu ànd ak mbooloo moo xam ne seenum xëy seenum ngoon lépp dara génn sëriñ bi ànd ci daayira Maam Jaara daayira xasida ak daara alxuraan ñu fas yéene dem nag wuyu ji woote Serigne Touba bi ñaari guddi Ndakaaru fi ne daanaka romb nañ njaareem am na fukki kaar ak nangam ñu ngi ne xaar xombal ci njëral Baye Modou Mbacke Ndir xam naa damay jàng waaye damay jox sëñ Cheikh Fall Dieng mu ko nekk yéen waxtaan bi soobee dana leer lu bari bi soobee yàlla sëñ Cheikh Fall Dieng waaw jërëjëf sëñ Xaadim am na solo kon ni ko leerale ñu ngi dégmal xombal fi mu toll nii incha allah rek fas yéene nag Baye Modou Mbacke Ndir kenn ku ne xam ne ci jàmbaay sëñ Tuubaa yi xam ne dañu nekk foofu ci diwaanu xombal dafa liggéey bu am solo ñu ngi ànd ak suñu jëru ci Amadou Lay mu jiite turandoo Cheikhul Khadim yi xam naa kon jëwrin waaw mel ni mi ngi ci dallu de waaw waaw su ko defee kon xam naa rek suñu daaw da ñu ngi feggoo ak jëwriñ ñi xam naa moom dañu gën a yaatal lu bëree bëri ci li nga xam ne moo di liggéey bi ndax ñu ngi bàyyi ko ba diwaani Touba nekk mbooloo mu am solo wax dëgg yàlla su ko defee xam naa rek ñu waxtaan ci li nga xam ne moo di ñaari guddi Ndakaaru ndax suñu Xaadim am na lu mu sa jot a kii waaw kon suñu Cheikh yow yaa jiite liggéey bi kon mën nga cee leeral lu bëri yaa ngi direct ci Taïf TV. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ak Cheikh Al Khadim ñu leen nii baax di leen siyaare baax yéen waa Touba Taïf TV di leen jaajëfal baax di leen sant bu baax ci taxawaay bi ak ci mboolem yëngu yi nga xam ne yéen koy yëngal sëriñ bi ci mboolem liggéeyam bi ci naan ko waxee ñu ngi nii ci yoon wi am yéene dem Ndakaaru fekkee ji màggal gi nga xam ne dañ koy màggal di ko fàttaliku jaar-jaari sëriñ Touba ci jaar-jaar yooyu nag am jaar-jaar boo xam ne bu exceptionnel la boo xam ne sëriñ bi boppam moo ko tuddal boppam wax ca lam cay wax ca la nga xam ne tax na ku nekk war koo mën a fàttaliku mooy ñaari guddi Ndakaaru sëriñ bi mu dem ci géej gi di liggéeyal boromam tabaaraka wa taala ak di xeeñtu mbooram yonent sallallahu alayhi wa sallam ak am yéene bokk ci sahabatu rasul kiram bi yàlla dogalee nattu bi tege ci kawam njaaree Ndar ba tubaab bi def seen rapport ak seen mboolem li nga xam ne natt nañ ko ci nattukaay ba gis ne dañ ko bëgg a génnee fii ci Sénégal yóbbu ko ci réew moo xam ne dañ ko faa yéene tumurankeel bi muy dem nag dafa jaar fee ci Ndakaaru ngir fa la war a waajee ngir génn réew mi boobu Ndakaaru moo nekkoon fi ñu war a déparé ci wàllum boto génn réew mi sëriñ bi nag mi ngi ñëw Ndakaaru le 19 septembre 1895 ci alxames ci ngoon la ñëwee bi mu ñëw dafa indaale koor gi di waaj
ngir ndogu kooru gàtt nga la woon bi waajal ndogu nag fa la ko as ndawal tubaab ñëw fekk xale tubaab ne ko maarab bu day xëy na dañoo gis ne jaam ko te yàlla ga te wéetal ko sa borom ga waaye am na warab bu nekk fee boo xam ne jot nañ ne la nga bëgg ci jaamu yàlla ak ci la nga bëgg ci féex da nga ko fa am sëriñ bi comme loolu moom waxtu bu nekk rek loolu léppam mooy jaamu yàlla ak xeet jaamu yàlla yi mu ànd ak moom ndekete booba barab bu doy waar bu yéeme la boo xam ne sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg nit jàmm ku yéene nit jàmm doo ko fa dugal daa koy ànd ak moom yóbbu ko ca ba ca barab booba ca ruq booba jëmmi sëriñ bi li muy tuut tuut ak li muy ndaw ndaw ci saayir nee nañ teewut bañ ko dugal ci néeg ba dañ ko ca forcé puus ko ca dugg mu dugg nee na tamit bi ñu koy forcé di ko puus kaala gi nga xam ne ak alxuraan ji woon ñu yoroon ñu bëgg koo defal ginnaaw tax na bàyyiwul xel fi muy teg tànkam bi muy tegee tànkam nag ràbb gi mu njëkk a teg tànkam ràbb gi dafa jam tànk bi ba sar ba jàll ci kaw muy lu yéeme muy day waar nee nañ foofu la tamit fa la deret ci sëriñ bi njëkk a tuuroo ci kaw suuf sëriñ ba dugg ci néeg bi fanaan fa fanaan mu metti mu yéeme mu doy waar moo xam ne sëriñ bi nee nañ la ko metti wala la ko tax mu koy fàttaliku ak di wax ne metti di ya du melaw néeg ba du xataay ba du xet ga du lañ fa def ci ay sofaas wala mettit wa waaye xañ dañ ko xañ la mu bëggoon diggante ak borom mooy tax muy metti loolu ndax nee na mënut a sujjóot ngir tartar mënut a sujjóot ngir tartar moo tax sëriñ bi su boobaa moo wax ne ida dakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabuta foorat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi su fàttali ko fanaan moom fanaanoon ca néeg booba ak kaka fa dugaloon ak pexeem ndax moom li mu bëggoon mooy sëñ bi yem ca néeg boobu rek bañ a génn nga xam ne lañu nasaloon ñoom mooy bu génnee rek ca ajjuma ja bu ñuy génn dañuy fekk moom lañ soxla woon ca moom mooy yem fa loolu la ñuy teewoon waaye loolu nekkut ndax lu ma waxoon ne wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yusbituuka ko aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka waaye nag wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriin moo ci am yàlla mu nëmm loola ca moom lu yàlla nag mu am ba fanaanee nag fanaan mu metti mu tiis mooma dafa am ñaari xew-xew yoo xam ne am na ca wala ñaari histoire mu yonent sallallaahu alayhi wa sallam wax nañ ne fekk na ko fa di ko ñaax ak di ko dolli waaye tamit di ko muñ loo di ko xalam loo sahaaba bu tudd Hamza waaye tamit soxna jaara waajur mu jigéen fekk na ko fa moom tamit di ko dolli ak di ko fàttali loo xam ne moo ko jaayante woon ak boromam te ba mu nekkee tu tànk ñaari histoire yu moo tax sax ci màggalu édition ren bi ànd na ci ngont mu jagleel soxna jaara ngir ba sëriñ bi nekkee ci xat-xat yooyu méttit yooyu moom soxna jaara moo ko fekkoon loolu mooy dëgg-dëgg histoire bi nga xam ne moom la ñu wax ne buñ fàttalee ko ñaari guddi Ndakaaru nga dégg sëñ Moussa Ka di wax naan soo xaramee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg la Bamba mbër mu wax nga waaru isa sakartu dalikal mabita wa dalikal amira wa tabuta tawrat ilal jihaadi bil armai nafsi walakin dabba anil maahi mu yokku ci ne tubaab ba woo ko boole kook sandarma bu tudd Ibra Binte Gay ngir wor mu boole kook soxnaam su tudd Aana Fay mu di ko toggal yàlla na yàlla xëy ko fay loolu mi ngi am ci ajjuma ji sëriñ bi mu fanaanee guddi ajjuma googu wax nañ ne sax lii néeg bi tartar li mu metti metti ba muy naafil la yam baaxoo def ñaar rakka yam fa naafil la rakka bu njëkk bi mi ngi jàng faatixatu kitaab ak suratul baqara ñaareelu rakka ba ma ngi jàng suratul faatixatu kitaab ak Ali Imran mooy ñaari saar yu gën a gudd ci alxuraan nga xam ne kon njàmbaar sëriñ bi ak pas-pasam diggante ak borom ak dogoom nekkul luy tubaab di dëpp nekkul luy tubaab di mën dara ndax lay foofa di metti la muy xat-xat ban mënut a sujjóot la muy tartar ngir ay ràbbu teewut moom la mu warloo diggante ak boromam def na ko ak la muy metti mu naafil la fa naafil la gu yàgg googu ba ñu xëyee ñu génnee ko lébu yi Ndakaaru yi fukki pénc ak ñaari dajaloo waxtaan da gis nañ ne kat Ahmadou Bamba daa ñëw fii jamono yooyu lañ ko doon wooyee Ahmadou Bamba lañ koy wooyee daa ñëw fii ci Ndakaaru war a génn dañoo bëggoon dalloo ko bu waxtaanee ba déggoog ñu daal di yebal kenn ku tudd Ibra Binte Gay mu dem ca tubaab ya waxtaan ak ñoom nee na dañoo bëgg maaraabu bi ngeen téye ngeen jox ñu ko ñu nekk ak moom ba ker muy génn ñoom ci biir tubaab yi amuñ ci woon xel mu dal daan ne leen bu dawee nag ñoom ci biir lébu yi daal di jël garanti ne bu dawee kon ngeen jàppuñu
tubaab bi daal di nangul loolu lébu yi ànd ak sëriñ bi jógee foofu ca Camp Jël Diop mooy fi ñu tàmbalee marche bi ñëw foofu ca Cëddeem ca Sandaga fa la yendu kër Ibra Binte Gueye su àjjuma ji fa la yendu su waxtu julli jotee mu jógee foofu dem julli ji fin ca kër Santhiam bu ñëwaatee ba ca keroog guddi gaaw gi mooy keroog àjjuma ci guddi mooy guddi le 21 ci la jógee foofu nag ca Sandaga dem fële ca port ngir fa lañu war a déparé dem kon loolu mooy sabab bi loolu mooy histoire bi li ñuy màggari nit tamit loolu la nga xam ne lu ko jar la ndax jëmmi sëriñ bi moo wax ne su ko fàttalikoo kon lu si war ma fàttalikoo la waaye nag sa fàttaliku jariñu fàttaliku gën a jàpp ci sëriñ bi fàttaliku gën a jittewoo sëriñ bi waaye tamit gën a roy sëriñ bi ci ak dogoom diggante ak boroom ak pas-pasam ak yitteem ci kaw waaye ak mën a muñam nag ndax yooyu yëpp li muy metti teewul moom dara méttiwu ko ci lu dul lañ ko xañ lam daan baaxoo def diggante borom na nga ko bëggee woon mooy sujjóot ga ak rukkoo ga ak yu mel noona waaye du tartar yi ak du metti ndi kon histoire mel nii wala jaar-jaar mel nii wala ñaari guddi Ndakaaru yi ñu koy fàttaliku ngir fas yéene cee jëriñu ci sëriñ bi waaye fas yéene cee roy sëriñ bi waaye fas yéene cee topp mbooram sëriñ bi ngir gën a mën a koo liggéeyal bokk na ci li tax ñu koy fàttaliku njëkk nag mi ngi tàmbali woon 1995 nga xam waaw 1995 nga xam ne 100 ans après mooy un siècle après rek ci lañ tàmbali 1800 mooy lu njëkk la 95 1900 nag dañ ko tàmbalee fàttaliku dañ ko tàmbalee màggal te Ndakaaru ci daayira bu ñuy wax Silkul Jawaahir ñoo ko tàmbale woon di màggal ginnaaw bu ñu ko màggalee dem Serigne Saliou wax ko yëgal ko waxtaan ci ak moom leeral ko dëgg-dëgg cëslaay li ak sabab bi ak yi ci aju yëpp Serigne Saliou ñaanal leen ca moo fi di fa yebal ay ndaw biñ koy màggal ba ci ay année leeral ko dëgg-dëgg taxawaay ak alxuraan jàng lañ fay jàng ci kii Serigne Saliou ci boppam daan na leen dina ñaan yàlla mu def ko jaamu yàlla guñ nangu dinaa ñaan yàlla mu defal ko jaamu yàlla guñ nangu daan ne da baaxoon ku may wax ay bis ak ku may wax ay xew-xew damay yëkkati ay jumtukaay di la jox ngir nga defal ma ko ca waaye yéen moom dama leen di bàyyi saayir te lii leen baatin bi mooy dama leen bàyyi li xew ci kaw mooy nag yaag sallallahu alayhi wa sallam mu dem ci moom di ko tagg ba yonente bi amatul lu mu ko jox mu jàpp ci loxoom yóbbu ko ci suñu borom ñun loolu nattable wuñ ñi ku ànd ak moom boo liggéey da nga jariñu waaye suñu Xaadim dafa am leneen lu ci am mooy murid yi léegi dañoo bëgg lu nooy jàpp ne mbir mi daa war a nooy rek te suñ borom Seexul Xaadim muy teeloon moo dénk lii nga xam ne moom la daj Ndakaaru daj ko ci biti wax naa ne Ndakaaru dañ koo liyaar xam nga àggul ci ñu suul ko ci mpax duggagul ci bërëb boo xam ne dañ koo tooke waaye àggagul it ñu dugal ko ci fuur boo xam ne dafa tàng jërë ba mën a lakk mburu kon day mel ni lii liyaar la ci moom donte ràbb gi benn tànk bi ba jàll liyaar la doon ci moom kon natt yi des na ci kanam waaye kooku nga xam ne moom lañu àndal te biñ ko tàmbalee natt yooyu moom laata biñ jógee rek wax na ne lépp loo xam ne ruugi àttan na ko rek moom jom ji dana ko dékku muy koo xam ne narul geestu narul bàyyi xel ay natt ak lu mu métti kon li ñuy wax daal bépp murit bu mu mën di doon nit bu fekkee ne da nga koy roy da ngay xool fi mu jaar te fi mu jaar nag wax dëgg yàlla lu yomb newu ci te suñ mbokk yi nag dañoo toll ci mel ni dañoo bëgg a jariñoo liggéey Serigne Touba te bëgguñu cee jariñu ndax ku bëgg a jariñu ci liggéey Serigne bi ginnaaw moom moo waxoon ni nabaxtukum maana la kaddin bada li nga xablu an ara rida moo bida dénk naa leen ni kat coono yu métti laa jànkoonteel laa damay am ngërëmul suñu borom nga bëgg a xëy rek yow am ngërëmul suñu borom ci benn téere booy jàng wala benn xese boo am ci moom boo nettali wala sax ngay baamu ay téereem ay mbindam daal di xëy rek tàmbalee foqi loxo wax dëgg yàlla loolu ñun ku nekk ci ñun war na cee yaraat sa bopp ndax xam nañ ni ñi fi nekkal Seex Xaadim ñëpp di ay doomam ba ci kii fi mujj muy Cheikh Saliou Mbacké xam nañ ni bi mu amee 90 ans ci la commandé nangami tracteur xam nga ni kon kooku vision bi gudd na te waxul ni damaa toll ci noppul te gis nañ li mu dajoon ba muy tàmbali ci mbaam di ca bayee ba muy am fas ba muy amee nag ba tracteur di ñëw
mos sa bàyyee mukk liggéey boobu donga yi jàpp na ni saa yu xëyee daa war a xëy tool sëñ Abdou Lahad Mbacké bi muy doon xalifa dañ koo fekk ci dóor waar waaw lan moo tax murid yi bëgg a xëy rek ñoom fas seeni loxo di dem ba kii ku ci mokkal benn xasida rek tudde sa bopp di diw nangam tàmbalee bëgg a dem say kii mel ni yow da nga dara defaguñ ko nañ góorgóorlu ba li ñuy tax a jariñ sëriñ bi ñu di ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. macha allah jërëjëf suñu Ahmadou Bamba lay xam naa dinañ ñëwaat sax incha allah rabbi ci buñ demee ba ca nisaan bis ba ndax turandoo Seexul Xadim yaakaar naa am na cër bu mag buñ ci war a am ci liggéey bi ndax li ma xam ne ñun am na instant bi ñuy tuddee ko tedd ki Seexul Xadim kon ñun lépp loo xam ne dañuy liggéey Sëñ Tuubaa waaw dama bëgg nga xam ne ñuy tuddee Seexul Xadim dem ci Seex Mamadu Muntaxa mu wax ñu ne ñun ñooy ashabul xidma jàpp nañ ñu koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñun ci suñu tool nga ne kon wuy ji gi ñuy wuy ji di ànd ak kuréelu ñaari guddi Ndakaaru warteef la ci ñun ndax dañoo jàpp ni ku nekk ci tool bi rek ñun la ci neel ñun lay bayal loolu moo waral ñu ñëw ànd bu ñu ñëwoon woon sax dañu ñëw wax ma laak nag di ñu woo dama jébbalu bu baax ek sa jërëjëf Ahmadou Bamba Lay ñu ngi koy gërëm bu baax tubaarkàlla kàddu yi am na solo xam naa sëñ Daawda ba tey ñoo ngi ci yoon bi nii ngir dëgmal li nga xam ne moo di Dakar xam naa kon rek ñaan suñu borom bi yóbbuñ ci jàmm ndeysaan lépp loo xam ne rek def nañ ko suñu borom bi defal ñu ko si suñu téere yiw ci barke Cheikhul Khadim xam naa Daawda est-ce que duñu teggane suñu loxo foofu mu demee ba ca fa ñu koy di départ bële ca kanam ñu gën koo yaatal incha allah rabbi waaw xam